fajuma rab fajuma jinne fajuma seytaane fajuma dof. tey nag dama fi am gan ñu naan ko Sissoko mu ñëw ba fii léegi nag moom nee na day ñaan moom en tout cas nee na li muy faj dina ko wax lim dul faj dina ko wax beneen bi mooy yéen a ngi soog a gis may def lii bépp sëriñ bu wóolu boppam man soo ñëwee fii nga ne da ngay ñaan garaawul naa la defal vidéo mais soo tiriyaanee nit wala nga lekk xaalisu jàmbur man maa lay tafaat sa photo dugal la si internet bi parce que léegi sax publicité yi may def du ma nangu nga nekk fële ma nekk fii ma lay defal ay vidéo da ngay ñëw sama kër ma gis la te yow loolu yaakaar naa ku wóoluwul boppam du ko def kon Sissoko wóolu na boppam moo nangoo jël engagement boobu noonu kon maa ngi lay diglu bismillah nga wax li nga mën li nga mënul. fajuma rab fajuma jinne fajuma seytaane fajuma dof leer na. loolu moom leer. lii leer na nañ bu ma kenn oo ci lii waaye li ma mën mooy ñaan urgence ñaanu urgence mooy ku xamante ne dafa bëgg ñaan gu gaaw ci moo xam ci wàllum yoon la moo xam ci digganteem soxnaam mu war a tas moo xam ku borom këram war a bëgg a bàyyi moo xam ku nekk ci xat-xat boo xamante ne ñaan moo ko ci mun a génne ñaanu urgence parce que nit ñi bu ñu ñëwee nga ne leen xaaleen bu subaak waxtu bii rek vidéo bi feeñu nag yu demee noonu dana am ñoo xamante ne seen aajo du loolu ndax dañuy nekk ci xat-xat yoo xamante ne ci loolu la dañuy yàkkamti sëriñ nag boo woonul li ngay def pour publicité waaye nag boo amee yaqin am lu wér fu la neex taxawal ndax yaakaar naa yow Kara ba nga ma dalee publicité ba tey nit musulaa oo téléphone dëgg la waru dëgg te waxoon naa la ko te it jëflante nañ nee naa la incha allahu taala kenn du la musa oo ne la Sissoko lekk na sama xaalis. loolu kay léegi moom loolu sax man mii ñi may defloo publicité ak lu mu mun di doon nga ne sëriñ nga soo defee naka su dul noonu man dama lay taf dama lay waxaat damay wax lu leer soo tiriyaanee nit wala nga lekk xaalisam man maa lay jël tafaat la si TikTok bi te loolu yaakaar naa képp kuy gor di nga ko bañ yow nag wóolu sa bopp moo tax tey nga ñëw toog fii léegi nag man maa ngi ñaan parce que ñaan mu nangu tamit yàlla la nit ñi la wóolu ba war la woo lépp loo leen ñaanal yàlla na ko suñu borom def mu nangu en tout cas léegi da ngay joxe numéro téléphone bi. ku aajoom narto faju doo ñëw ci man loolu it bokk na ci li mu mën numéro bi 77 la 338 55 78 77 77 338 55 78 macha allah. defe naa loolu la woon wala dafa am leneen loo bëggoon waxaat. alhamdulilah. baax na kon nag sama gaay mu ngi noonu woote leen yéen ñu am ay problème wala ay soxla Sissoko mu ngi nii comme ni ma ko waxee ku ci am lu la neexul sama TikTok mi ngi noonu nga def ma signe wax ak man incha allah jërë ngeen jëf.